alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi sant borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yaa axi sama mbokk, macha allah foo mën a nekk fàttalikul borom bi subhanahu wa taala. foo mën a nekk na nga fàttaliku ni borom bi subhanahu wa taala mu ngi lay gis. yonent sallam dafa ne ittaqillaha haythuma kunt. nee na ragalal yàlla foo mën a ne, foo mën a ne ragalal yàlla. yow mi tukki ittaqillah, yow mi di célibataire ittaqillah ragalal yàlla. yow mi marié ittaqillah ragalal borom bi subhanahu wa taala. ragalal yàlla ba fépp foo nekk bu la kenn gisul xamal ni moom mu ngi lay gis subhanahu wa taala. moo tax benn nit yàlla dana wax naan mu ne xam naa ni fu ma mënta nekk mënuma làqatu borom bi subhanahu wa taala. loolu def na donc fu ma mën a ne dinaa bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala. nee na fu ma mën a ne yàlla ngi may gis. nee na alimtu anni la axlu min aynillah fa ana mustahin min. ndeysaan nee na dama ba léegi damay rus sama digganteeg sam borom sax rus naa wax li yàlla araamal wala def li yàlla araamal. kon fu ñu mën a nekk nañ ragal borom subhanahu wa taala. ragal yàlla nag ci la ñu mën a texe aduna texe àllaaxira. yàlla moom la dénk tamit ñi ñu jiitu waaye moom la ñu dénk wala qad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. kon nañ ragal borom subhanahu wa taala. ragal yàlla ci la ñu mën a jéggee mooy pont sirat yowmal qiyaama waaye bokk ci ñooñu di texe yàlla nañ ci yàlla boole. yéen sallam nee na wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladina ttaqaw wa nadaru zalimina fiha jithiya. nee na yéen ñëpp yéen a koy jéggi waaye ñiy taxee mooy ñi amoon ragal yàlla. yàlla na yàlla boole ñu ca ñi ko ragal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.